ñu ngi leen nuyu baax te di leen siyaare di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. comme ni ñu ko baaxoo amale rek waxtaan yoo xam ni lépp day jëriñ nit ñi ci seen wàllu diine ak seen wàllu àdduna rawatina nag bu ay actualité amee ci ay xew-xew ci àdduna bi ñu jàngat ko jël ci ay leçon leeralaat nit ñi am lu leen ci fàttali. gis ngeen xew-xew yi nga xam ne moo xew mënees naa wax diggante Iran ak Israël ba léegi day am ay laaj yu bari ak ay mbir yu bari yoo xam ni day dend ak moom moo tax ñu koy war di nafaraat ak di ko leeralaat nit ñi ndax dëkk bi nga xam ne moom mooy Iran ay kilifa yu bari yoo xam ne ñoom la ñuy def référence di leen tudd lu bari bari waaye maanaam ku mel ni borom xam-xam yooyu nga xam ne Mouhamadul Baaxir ak Moussa al Kasim ak Jaafar as-Sadiq xam ngeen ni tur yooyu moom ku ko tudd rek maanaam sa xel dina dem ci Touba sa xel dem ci Gede ndax ñooñu ñëpp wala am na ñoo xam ni suñu mbokk bu sa tudd na leen ay doom moo tax suñu ablaat bi nga xam ne moom la ñuy àndal waxtaan te nga xam ne jàngatandoo ko moom. suñu mbàkk bu so mooy maamam kon am nañ lien ak boroom xam-xam yooyu nga xam ne tudd naa leen maanaam nit ñu baax ñooñu nga xam ne tudd naa leen waaw dem sax mu dëppoo nag actualité ndax ñu bëri dañuy mën nañoo laaj maanaam ndax ñooñu ay lal nañ maanaam comme ça ni kuréel rek ni ñu koy faral di waxee naan maanaam ñi ay tasawuf ñi tasawuf lañ bokk ñi ay siyaxa lañ am ñoo xam sañuy jàpp ne ñoom ay siyaxa lañ wala yu ni mel loolu lépp nag daa mat di leeral waaw danañ dikk lu bëree bëri ci ak yaatal kon suñu laaj dina ñu nuyu la léegi nag ñu dikk nag di bëgg a xam maanaam ñooñu ne kan mooy Mouhamadul Baaxir ak kan mooy Jaafar as-Sadiq ak Moussa al Kasim ak ñu mel noonu maanaam lan lañ bokk ak ndax ci ahlu bayt lañ bokk am déet ak lu ñu bokk ak yonente bi daal sallallahu alayhi wa sallam. waaw suñu Fall ginnaaw nuyoo bi maa ngi sant bu baax ci lii leeral yi nga indi pour ma wax ci suñ Fallu ñooñ ñooy al bayt Mouhamadul Baaxir Jafaru Sadiq Moussa al Kasim Mouhamadul Mahdi ba foofu ba ñooñ ñëpp ñooñ ñooy sëti yonte bi ni ñu sëtoo si yonte bi yonte bi sallallahu alayhi wa sallam am na doom ñuy wax Fatima Sayyidatuna Fatima Sayyidatuna Fatima moo jur Asan ak Xuseynu moom la Seydina Ali yoroon moom la Seydina Ali yoroon Xuseynu moomu moo jur ku ñuy wax Aliyu mu ndaw waaw mooy Zeynul Abidin jàmm ko te yàlla mag la woon jàmbaar la woon Zeynul Abidin kon doomi Xuseynu la kon kooku kan la lu doon si yonte bi kon kooku sëtu yonente bi la waaw mooy Aliyu mu ndaw sëtu yonte bi la Aliyu mu ndaw moom nag moo jur sëtaatu yonente bi ndax soxna Fatima mooy maam waaw sëtaatu yonente bi la kon Aliyu mu ndaw moomu nga xam ne mooy doomi Xuseynu moo jur Mouhamadul Baaxir mu ñuy wax moo jur Mouhamadul Baaxir mooy bàyyam direct waaw nga xam ne Mouhamadul Baaxir ñett ñoo dox digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy soxna Fatima ngay wax waaw Seydina Ousseynou Seydina Ali mu ndaw ak Seydina Ali mooy Seydina Hamidine mu ñëw Mouhamadul Baaxir ñëw waaw Mouhamadul Baaxir ñëw loolu ñu bëri xamuñu ko woon ñu bëri xamuñu waaw moom noonu la jegee yonente bi noonu la jegee yonente sërif piir sallallahu alayhi wa sallam sërif piir mooy Mouhamadul Baaxir kon Mouhamadul Baaxir moom moo jur ku ñuy wax Jafaru Sadiq moo jur Jafaru Sadiq waaw moo jur Jafaru Sadiq Mouhamadul Baaxir gi xam-xamum bari moo taxoon ñu tudde ko noonu bari moom xam-xamu sariya la Mouhamadul Baaxir moo jur Jafaru Sadiq mu ngi juddu 17 rabiul awal ci gàmmu 80 si hijri bi yonent bi gaañoo ngi juróom-ñett fukki at léegi ñu Sadiq la Sadiq mooy lu ko xamee woon musuñu ko xamee loolu noonu lu dëgg parce que Sadiq lu ko dëgg daal waaw lu dëgg Jafaru ñu ngi ko tuddee maama moom it Jafar mag Jafar Tayaar Jafar bi nga Abi Talib
xam nga mbokk moo Aliou ñoo bokk bàyyi. ñoo bokk waaw. ñoo bokk yoon bàyyi kon maam la ko tudde maam la ko Mouhamadou Bakir tudde ñu ngi ko doon dàkkantale moom Jaafar Saadiq Abu Abdillah amoon doom ji ñuy wax Abdullah Abu Abdillah waaw yaayam mu ngi tudd Ummu Farmata Ummu Farmata moom Jaafar Saadiq ba léegi. waaw Jaafar Saadiq moom am na ci leeral loo xam ne lu am solo la ndax dañoo jàpp ni da ngay dégg rek ñu naan siixa yi dañoo faral ci imaam Ali nee na moo waroon dox ci xilaaf bi wala muy yenn saxaaba yi ñu der leen ñoo Abu Bakr na ñoom waaye Jaafar Saadiq mi yaayam Xaasim moo ko jur Xaasim Muhammad ibnu Abu Bakr moo ko jur kon kan la sëtu Abu Bakr Seydina Abu Bakr kooku est-ce que kon dana saaga yonente bi Abu Bakr nga xam ne ni mu nekk sëtu Seydina Ali noonu la nekk sëtu Seydina Abu Bakr waaw Xaasim Muhammad ibnu Abu Bakr Muhammad boobu moo xaay xam ne ñaari dox diggante moom Seydina Abu Bakr waaw ñaari dox Seydina Abu Bakr kon am na xëy na am na kuréel bu ca nekk goo xam ni ñoom ñooy dox loolu waaye ñu bokkuñ ñi imaam yu sell la ñu baax ñoo xam ne reconnaître nañ saxaaba yépp li tàmbale ci Abu Bakr Omar Ousmane ba ci Aliou seen maam kon amuñ ci xëj ak seen ñoom maanaam différence amuñ ci seen diggante xam ne xëy na ñoom ñooy sëtu yonente bi waaye ñi leen topp seen ginnaaw ñoo ñëw naan ñii ñooy imaam yi nga xam ne dañoo am xisma comme ni ko gars yi waxee ñu jublan ñoo xam ni duñ jum su ko defee kon kooku mooy Jaafar Saadiq moom la ñu boo xoolee ñun ñëpp ñu bëri fii buñ leen tuddalee ñooñu tudd gi ma ko tudd sax nekkul ni ku dullumati ne ku bokk ci ñooñu tudd gi ma ko tudd sax nekkul ni ku dullumati ne ku bokk ci kuréel bokk dafa bon wala dara waaye dañ naan ñoom dañ leen jàpp sax am na ñoo xam ne li leen xamul dañ leen jàpp ay siyan rek loolu nag tekkiwul ni damaa jubloo wax ne siyan daa bon wala dara noonu lañ leen jàpp tudd siyan dañ koo ñaawal boo xam ni mooy ñi nga xam ni danoo ay ab couleur boo xam ne dañ ñooy askan yonente bi ñoo yeyoo xilaafa gi ñu bari loolu mooy ñaawal waaye nag ñii moom ay imaam yu yu maanu lan yoo xam ni bokkuñ ci loolu parparloo boobu bokkuñu ci waaw daa war a leer léegi Jaafar Saadiq moo jur ku ñuy wax Moussa al Kasim Moussa al Kasim mooy bàyyam kon boo xoolee Ousseynou Mouhamadou Bakir Jaafar Saadiq Moussa al Kasim kon jàllal la taw ñu kon ñoom ñëpp sëtu ñëpp ay sëtu yonente bi la boo xoolee si mbag bi ñoom ñëpp tudd na ñoom ñëpp la ñoom ñëpp tudd na Mouhamadou Bakir suñu Bakir bi Jaafar Saadiq Moussa al Kasim bàyyi ñëpp boobu Moussa bi nekk Dakar kon ñoo xool ñoo ñëpp tudd na moom ñu tuddee Moussa al Kasim waaw moom mooy Moussa al Kasim mooy jaarum suñu mbag su fi ne mu góor kon tudd na leen lu tax mu tudd leen bëgg yonente bi ay sëriñ yonente bi la moo tax mu tudd leen bu ko defee mu jëm ci Moussa xam nga loolu it daa nekkoon ci ñi xamut daa nekkoon lënt ci ñoom day nekk lënt ci ñoom waaw bu ñu leen gis ñoom ñu leen jàng man dégg naa ba tey ñu may tooñ naan ma yéen di ngeen a xaw a sian naan seen tur yi sa fekk ñii suñu càll la suñu yonente bi la fi ne ci lan bokk ñun ci lu wér ñun suñuy maam la ci lu wér càllaw la gi genn la bi day dem ci càll gi xam mooy suñu càllaw la genn gi rek waaw kon mu ngi noonu ay maam la leen tudde ay maam la leen tudde ay maam la jëm na ba ci Muhammadul Mahdi am nañu sax mooy al Mahdi lu muntazir waaw parce que ñoom danañ faral di woote waaw seen kii nekk Mahdi mi war a ñëwaat ñu ngi xaar kon loolu mooy càllaw la gi waaw kon loolu maanaam ñooñu Mouhamadou Bakir ñett ñoo dox diggante bi yonente bi waaw moo jur Jaafar Saadiq moo jur Moussa al Kasim ñooñu ñëpp rek suñu bàkk bi surtout tudd na leen maanaam doom ndax ñoom ay maam lañ tabarrukan waaw ngir barkeel bi ñoom kon loolu lépp mën naa leeral ndax ñu bëree bëri dañuy jàpp ni maanaam buñ tuddee xeet yu mel noonu ak yu mel noonu rek maanaam ñu koy jëmee ci siyaaxe daal xeet yu mel noonu ci affaire bu kuréel rek xeet yu mel noonu fekk
yooyu moom yaakaar naa loolu. wax dëgg yàlla kuy xàjjale ay Aboubacar ak Ali. Ali nga xam jaayante na ñaari yoon. ku leen di xàjjale da nga xamul histoire waaye. te exclusif mooy Jaafar Saadiq Seydina Aboubacar moom ba léegi. Seydina Aboubacar waaw Jaafar Saadiq ci wàllu yaay. ndax loolu ñu bëri xamuñu ko. waaw ñu bëri xamuñu ko woon. ci wàllu yaay. kon yaakaar naa loolu mooy première partie bi nga xam ne moom lañ bëggoon a indi. léegi bu fekkee am na loo ci doole ñu jàll ci deuxième partie bi ndax bëggoon nañu waxtaan yeneen ci mbirum Iran xeetu bi noonu. waaw ñu xaar deuxième partie.